واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. bokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ak waxtu bu màgg bi, di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu ak jaamu gu yàlla nangu, waaye jéggal ñu it yi nga xam ne ay njuumte la, te sàmmal ñu mboolem suñu kilifa yi te wattu leen. mbokk yi, tey ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci beneen tomb boo xam ne it day nekk lenn lu ñu jukkee ci njàngalem Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim. sëriñ bi xam ngeen dundam gépp dakaa jeexal ci jaamu yàlla, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ak di jariñ bindee fi, di leen jariñ, di leen wan yoon wi nga xam ne buñ fa jaaree mën a am ngërëmul yàlla, waaye mën a def li tax yàlla indi leen ci kaw suuf, di leen laabire, di bind yu bari yoo xam ni day jubbanti ab jullit, di ko wan yoon wa yàlla gën a tàmm, waaye di ko wan yoon wa nga xam ne moo dëppoog la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon dund te doon ko digle. bari na lool bind yoo xam ni léegi-léegi ay nit ñoo doon ñëw ci moom di ko laaj mu leen di tontu, léegi-léegi it moo doon bindal boppam ay bind yoo xam ni da daan digle ñu koy tisaara ndax jullit ñi mën cee jariñ. waram xam-xam yi gëstu nag dañoo gis ni lu baree bari ci bind yi nga xam ni sëriñ bi bind na ko te mu nekkoon tontu ci koo xam ne da doon laaj, dañoo gis ne xëy na ñu daan laaj ñu bëree bëri ci ñoom buñ daan laajaaleel ñëpp, doonte ne kenn moo doon laaj, waaye laaj bi day mel ni ñëpp la koy laajal. bu sëriñ bi dee tontu it day mel ni kooko doon laaj lay tontu, waaye ñëpp lay tontuwaale. kon nag loo xam ne ñëpp ko laajoon sëriñ bi tontu ko ñëpp, mu jëm ci bokk jullit ak bokk taalibe yi, loolee lu mat a fàttale la, lu mat a xam la, lu mat a jox yitte la, waaye mbir la moo xam ne waris na kaa jël teg ko ci suñu kanam, mu bokk ci yi nga xam ne dañ ci roy di ci gindiko. yooyu ci benn ci dénkaane yooyu nag bokk yi ab dénkaane yi ngi nii boo xam ne sëriñ bi moo ko dénkaane woon jëmale ko ci jullit ñëpp, waaye rawante nag ñi nga xam ne dañoo ajo woon ci moom te ay bokki taalibe. mu tàmbalee ko ci musulu ci seytaane, waaye tudd turu suñu borom subhanahu wa ta'ala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ginnaaw ba mu defee ñett yooyu, mu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala def dénkaane bi muy dénkaane boo xam ne dafay leeral xolu képp koo xam ne dafa aju ci sëriñ bi ak nu mu fa mën a ajoo, waaye nekk dénkaane boo xam ne it képp ku bokk ci njabootu sëriñ bi da ngay mën a jaare ci dénkaane bi yegg ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ba am ci ab cër. sëriñ bi tuddee dénkaane bi dénkaane boo xam ne dafay saxal ay njariñ tey dàqal nit ki lépp loo xam ne dafay waroog ak texe. wasiyatan taduumu naafi'a la waxoon, boo xam ne day sax doon di jariñe ci képp koo xam ne xam na ko, dégg ko, topp la muy digle te wattandu ko la muy tere. mu tàmbali dénkaane bi ci wax ni haakum wasiyatan taduumu naafi'a kulla shaqaa'in wa ghururin daafi'a. maa ngi leen dénkaane boo xam ni dafay jariñ képp koo xam ni jàng na ko ba xam lim làmboo ci ay ndigal mu topp ko,
waaye lépp lum làmboo ci ay tere it moo koy wattandiku dénkaana boo xam ne day dox diggante nit ki ak lépp loo xam ne ak texee di la wala lépp loo xam ne ak waru la wax ni dénkaane la boo xam ne it bu mat a jàpp la ndax bokk na ci may yi nga xam ne dafa nekk may yu yaatoo yaatu te suñu borom subhanahu wa taala may ko mu teg ci ne ijtanibu aklal xaraami yaamala fa lam yazal anil huda mukabbila maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku di jëfandikoo lu xaraam ndax doomu aadama bu dee jëfandikoo lu xaraam loolee mooy dox diggam ak njub dina dox diggam ak jaamu yàlla it dina taxit mu doon nit koo xam ni dafay tàyyeel ci lépp loo xam ne mën na kaa jural njëriñ wax ne lu xaraam nag mooy loo xam ni fàgguwoo ko ci sa loxo di jëfandikoo loo xam ne liggéeyoo ko mu doon saw ñaq woo xam ne lew na la wala mi loo xam ne joxuñu la ko ngir ne kado la wala hadiya wala lun la may wala lun la sarax wala mi loo xam ne jëndoo ko wala boog jaayoo dara ñu fayee la ko nee na yii mooy yi dagan yii mooy yi nga xam ne doomu aadama war na cee jëfandikoo lu wuuteeg yii nag mooy liñ jàppee lu xaraam sëriñ bi ne lool nag maa ngi leen wattandikuloo ngeen koy jëfandikoo lu ci mel ni këf alali jàmbur waaye lu ci mel ni sàcc wala boog ngay laaj ndimbal te fekk yow mi koy laaj it amoo ci soxla soo xam ne wala yitte joo xam ne joo far la lool lislaam ni mu jàngalee nit ki balaa sañ a laaj na fekk muy koo xam ne li muy laaj da cee am xaajo tamit muy loo xam ne mënta ñàkk ci ak dundam nga xam ne bu ko amut mën na kaa jural jafe-jafe te it mu nekk ku wéru di ba mënta fàggu wala ba bu wéree it xëy na jéem amut lum fàggu amut lum liggéeyee wala boog la muy liggéeyee mënta faj ay soxlaam ku mel noonu moo sañ a laaj sëriñ bi nag nee na ku yàlla may ak wér may lam xel dara si kut ci yow dara manquut ci yow ba noppi nga wër di laaj ci demoo liggéey wala boog ngay dem di laaj loo xam ne buñ la ko joxee it fa nga koy dépassé nekkut loo xam ne it lu am solo lool ci sa dund nee na loolee maa ngi wattandiku loo taalibe ñu koy jëfandikoo wax ni li tax ma leen tere nag ngeen jëfandikoo lu xaraam dama seet ba gis ne mboolem mbir yi nga xam ne mbiri alaaxira la suñu borom du ko may ab jaam boo xam ne day jëfandikoo lu xaraam wala boog muy jëfandikoo loo xam ne dafa lënt daan na képp koo xam ne dafa lekk lu xaraam it ba mu rees ci biiram wala mu naan ko ba mu rees ci biiram la mi koy jural mooy jëf lu xaraam ni ko noonu it képp koo xam ne day lekk lu leer lu lënt ba mu rees ci biiram lam koy jural rek mooy ay cëram ba pare jëf lu lënt wax ne ki nga xam ne day jëfandikoo la xaraam it bu bëggoon a topp yàlla subhanahu wa taala du ko man ndax jëfandikoo gi muy jëfandikoo la xaraam ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon na ci ab xadis ne inna allaha taala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba kon daan ne lii mooy li tax ma leen di aaye ngeen di jëfandikoo la xaraam ma bëgg it ngeen ko wattandiku bu baax a baax teg ca daal di wax ne na ngeen sàkk lu lew waxtu wu mën di doon ak jamono ju mën di doon fexe leen ba li ngeen di jëfandikoo mu ngi dugg ci seen biir wala boog li ngeen di col muy ak col ko lépp it na nekk loo xam ne lu lew la ndax lu lew dina sawarloo nit ci jaamu yàlla dina taxit mu tegu ci yoonu aw njub waaye dina taxit bu ko jëfandikoo pare ay ciram sawar lool ci loo xam ne lu neex yàlla lay doon iltamisul xalaala kulla shaaha bi aklihi yabdul huda wa taa daan ne sàkk lu lew ak jaamu yàlla nit ki rek xëy di fàggu lu mu dundee wala boog lu mu dundalee ak njabootam loolee muy def jaamu yàlla goo xam ne tiyaabu ju bëree bëri moo ci nekk moo xam la muy fàggu am na ko moo xam amu ko waaye ba amee yéene ji rek ak jubluwaay bi ba tegu ci yoon wa loolee ak jaamu yàlla jaar ci yoonu ak njub nag ak jaamu yàlla topp yàlla yomb ci yow yaar la yoo xam ne bokk na ci li koy gën a jàppandil nit ki di jëfandikoo lu lew daan na moo tax ab jullit lépp loo xam ne da koy def
war naa bokk ci la muy jiital mooy di fàggu lu lew ndax mooy tax li war diggam ak boromam ak li tax suñu borom indi ko ci kaw suuf loolee yépp nekk loo xam ne dina jàppale ci moom. wax ne boo leen góorgóorloo nag ba am lu lew bu leen ci yàq bu leen ko yàq bu leen ci wane ak ëppal na ngeen seet la ngeen ca aajowoo ngeen jëfandikoo ko la ca des it ngeen sàmm ko wattu ko ndax ca jamono jam doon wax daa wax ne lu lew dafa tumuraanke lool te ñun ñëpp xam nañ ne jamono joojee moo gën suñu jamono ji lu bëree bëri lool. sëriñ bi continue ci dénkaare bi waxaat ni maa ngi leen di digal it na ngeen taxoog bañ ak wattandiku lépp loo xam ni du leen jural njariñu àdduna ak àlaaxira waaye maa ngi leen di digal na ngeen gaawantu na ngeen góorgóorlu ci lépp loo xam ne mën na leen jural njariñu àdduna ak àlaaxira wax ne li nga xam ne nag du juru njariñ du jariñe mooy yàlla wala bokk nga war a mën a yëngu ci say cër loo xam ne di nga ci jariñoo ba nopp toog na yàcc yeesal defoo dara ne war na ci taalibe bu mu mën di doon mu feex ba wattandiku ñaar yi mooy yàlla moom li muy wàññi doomu aadama ñëpp xam nañu ko waaye nee na war a yëngal say cër ngir fàggu ci tiyaaba it nga war kaa def te defoo ko it loolu ak neen la te neen googe ne képp kuy taxoog moom bu yàggee mu yóbbu la ci loo xam ne daf lay lor teg ci ne na ngeen góorgóorlu ci lépp loo xam ne dafay jariñee góorgóorlu ak gaawantu ak njëkkantu ci lépp lu waay di jariñoo nee na warteef la ci képp koo xam ne dafa bëgg a yegg ci suñu borom subhanahu wa taala. sëriñ bi ne bokk na ci yi nga xam ne du jariñee fun la fekk ngay wax te wax joojee wéet ci tudd yàlla wax ci lu tudd yàlla wala bokk ci loo xam ne méngoo wut ak tudd yàlla wala ngay ibbi say gët di xool loo xam ne amuloo ci xaajo wala bokk nee na ngay jëfandikoo aw ñam wala ak lekk te fekk xiif jiituwu ko demoo ba ittuwu ko loolu lépp nee na ci lii ñàkk jëriñ doomu aadama ci la bokk. waaye di tukki wala bokk ngay yëkkati say tànk dox jëm ci loo xam ne amulu la benn njariñ nee na yooyu yëpp nag bokk na ci li nga xam ne du jural nit ki njariñ mu tënk ko daan ne bépp yëngutu bu doomu aadama yëngutu te maslaxa boo xam ne mën na caa jariñu warulu ko rek na jàpp ne ma ngay def loo xam ne amulu ko njariñ te loolee maa ngi dénk teel bi yëpp ñu ko wattandu wax ne bokk na ci li jariñe fexe ba saxal julli juróom waaye fexe bay naafila ci ay julli ak ay koor waaye fexe ba lépp loo xam ne suñu borom dakaa gàll ci saw loos mu war la ak la mu sopp ci yow it nga koy yittuwoo waxtu bu mën di doon te jóg di ca góorgóorlu waxaan ne bokk na ci yi nga xam ne du jariñ ab jullit bëgg àdduna joo xam ni bëgg àdduna dong la raxut lenn loo xam ne danga cee mën a jaaroo ba am cër ci yàlla waxaan ne képp koo xam ne bëgg àdduna ju sell dafa nekk ci ab xolam bu ca boolee ni ku bëgg yàlla la muy wax wirut ndax bokk na ci sàtti aji bëgg day bëgg li nga xam ne kam bëgg moom la bëgg waaye di bañ li nga xam ne kam bëgg it moom lay bañ nee na nag sàkku àdduna bu fekkente nag danga caa jubloo am yoon woo jaaree ba am ngërëmul yàlla loolee dañu koy tuddee bëgg yàlla ndax képp ku bëgg loo xam ne daf lay mën a yeggale ci la nga bëgg dañu koy jàppee muy bëgg la nga bëgg loolu it kon sëriñ bi mu indi ko ci biir dénkaane bi di ko wattandikuloo taale bi bu baax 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 wax ci biir dénkaane bi ne na ngeen takkoog sàkku xam-xam te boo leen amee xam-xam na ngeen ni jëfe xam-xam ba nee na bu leen waru te it na ngeen góorgóorlu ba teqali ko ak yuqat daan ne xam-xam daa bokk ci li nga xam ne mënta ñàkk ci jaamu yàlla li tax suñu borom indi ab jaam ci kaw suuf mi mu jaam ko daa bokk ci lay tax jaamu ko sellu taaru xam-xam mënu caa ñàkk ndax xam-xam boobee nag ñaari façon la xam-xam bu feeñ ak xam-xam boo xam ne dafa nëbb xam-xam bi feeñ mooy li ñuy jëf ci ay cër te mën caa teg bët xam-xam bi nëbb nag mooy warteef yi nga xam ne jaam bu ci ne war na kaa fas ci xolam yokkat gi nga xam ne sëñ bi da koy aaye mu wax ni gis na ne lu bëree bëri ci lekk lu xaraam lay juddoo nit ki bu dee lekk lu xaraam di ko jëfandikoo dina yomb ci moom lool mu tàyyel ci lu baax yokkat ci lu baax wala boog mu toggoo jaamu yàlla boo xam ne attunu ko toggoo loo xam ni man-manam aggu fa loola it dina waral mu yokkat ba dellu ci ginnaaw sëñ bi ne loolu na ngeen wattandiku bu baax a baax a baax daan na it maa ngi leen di digal na ngeen wattandiku waru daan na bokk na ci waru
jàng ba am xam-xam war kaa jëfe doyloo xam-xam ba toog du xoolal te jëfe woo dara. waaye bokk na ci waru fu nit ñi dee wax lu am njariñ nga féetewoo ca waaru képp te doo ci jël loo xam ne mën nga kaa jëfandikoo mu jural la njariñ. daan ne bokk na ci waru lépp loo xam ne lu amal njariñ ab jaam la bu nu la ko waxee ak taayal xañ la ko ba doo ko def. daan ne bokk na ci waru it fépp foo war a góorgóorloo ci lu baax lu ñuy digle nga tuur fa say ronxañ ba ñëpp ne li ñuy wax ñor na la waaye doo jëfe dara. loolu lépp nee na ak waru la. te loolu it ko xool suñu jamono ji lu bëree bëri la nit ñi dinañ toog ci bërëb ñu fay tudd loo xam ne lu am njariñ lay doon ñu bëri ci ñoom xare woo waaru ak fett su ak di jooy waaye nag duñ ca jëlee benn bind boo xam ne buñ dee dem mën nañ kaa yóbbuloo jëfe ko mu jariñ leen. loolee sëriñ bi nee na bokk na ci lii seytaane di waree ab jaam. nee na maa ngi leen di dénk ngeen wattandu ko bu baax a baax a baax. wax ci dénkaane bi ne bu leen iñaanante bu leen soxorante na ngeen di dimbalante ci lu baax. daan ne iñaanante ak soxorante ak ñàkk dimbalante ci lu baax daa bokk ci gàllankoor yi nga xam ne day dox diggante jaam ja ak borom. daan na it xëccoo ci mbirum adduna daa bokk ci jëf yi nga xam ne day yàq mbirum alaxira te képp koo xam ne nag yàq na jëf yi yàq na ay jëfam fii ci adduna ba ëllëgee da jariñ ci alaxira. kon nag na ngeen fexe ba iñaanante ak xëccoo bu mu dox ci seen diggante waaye na ngeen fexe bay dimbalante ci lépp loo xam ne lu baax la ndax loolee ndigalu suñu borom la subhanahu wa taala. sëriñ bi continué ci dénkaane bu wax ne na ngeen tappoog jàng alquran. na ngeen tappoog jàng alquran. jàng alquran bokk ci mbir yi nga xam ne dina dox diggante nit ka kay jàng ak seytaane mi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama. alquran xijaab la bi dox ci diggante nit ki ak lépp loo xam ne daf koy gàllankoor. sëriñ bi kon daan na ngeen takkoog moom. daan na it na ngeen takkoog jëpp jëf joo xam ne moom la leen yàlla tànnal ndax jëf ji leen yàlla tànnal mu gën ci yéen mooy jëf ji nga xam ni mooy saxal ci yéen tiyaaba ak yiw woo xam ne mën ngeen kaa jëriñoo ci àdduna ak alaxira. daan na képp koo xam ne nag dafa jàng jëm ci loo xam ne daa wuuteeg la ko yàlla tànnal wala képp koo xam ne ab jubluwaayam mooy jëf ju wuuteeg jaka yàlla tànnal bu ko yëgee bu ko yëgut na yëg ni ma ngi ànd nag saytaane ci jëf joojee nga xam ni ca la nekk. daan na ngeen góorgóorlu bu baax ci topp ndigalu ñi ngeen teg ci seen kanam ñu jiitu leen di leen soññ ci lu baax di leen yar. képp koo xam ne nag dafa jaar yoonu boppam te fekk jëwriñam bérégu ko agagut fu muy beroo ne yëg ni waru na te it lam def gàcce képp la cay jële. daan na ngeen takkook kon seeni jëwriñ yi leen jiita ci yoonu yàlla ci lu jege ak ci lu sori. lu jege mooy boo leen dee gis na ngeen xool la ñuy def ngeen roy ca bu ñu sore it na ngeen xool lan daan digle ngeen nekk ca la ñuy tere ngeen ci wattandu. daan na jëwriñ ji mel noonu nag mooy ki nga xam ne du wuuteeg doxinam du wuuteeg doxinu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. lii mooy dénkaane bi nga xam ne sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne mooy na ca njariñ képp lu koy jural waaye dox digg mag lépp loo xam ne daf koy gàllankoor ba ma koy lor. ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag déggloo ñu ko ba toppaloo ñu li muy digle waaye dañu wattandiku loolu li nga xam ne moom lay tere. di ñaan suñu borom mu dollee sàmm suñu kilifa yi waaye dollee sàmm suñu kilifa gu baax gi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa yegg la ay mébétam yegg la ay naalam ci lislaam ji waaye yegg la ko ci dëkk bi waaye yegg la ko ci njabootu sëriñ bi waaye yegg la ko ci jullit ñi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi